aca premier demi-finale poussière diggante Papa Thiam Malick Ndiaye aca ndeysaan fii ci Ngegoox Djilor Malick Ndiaye moo ñu woon ginnaaw Papa Thiam lañ jàkkaarloo mooy kongal bi Papa Thiam jàpp na ko ñaari mbër yi jàppante nañu diggante Malick Ndiaye Papa Thiam fii ci Ngegoox Djilor Saloum aca le 28 mars 2026 aca tey mooy poids lourd bi bis bi ñetti nag la lii demi-finale poussière bi la Allahu akbar Malick Ndiaye daan na Papa Thiam ci premier bi Malick Ndiaye en finale daan na Papa Thiam